képp kuy noyyi Sénégal boo dëkkul Sénégal dëkk bitim réew gis nga image yi ñetti yoon yi mujj yi Ousmane Sonko ñëw tribunal bépp doomu aadama bu dundal loolu mën nañu comprendre nga taxaw jël position bi jël bi mu wax position idéologique la ndax dafa parler de désobéissance et de résistance parce que dëkk bi ñu nekk dafa nekk ci ay loxo ñi yore dëkk bi ñoo war a organiser conditions yi de sorte que doomu aadama bu yeewoo Sénégal say àq ak say yelleef ñu respecté ko yu gën a important nelaw mais sa liberté dem ak ñëw d'un procès équitable ñu considère la comme doomu aadama respecté la mais ñetti yoon yi ñu génn ku dul naafeq gis nga li daal Ousmane Sonko honorable député honorable président de parti candidat à une élection présidentielle à laquelle am na chance yëpp pour terminer en tête mënuñu comprendre ak doomu aadama yi topp ci moom ak ñi ko gëm ak ñi ko yaakaar ñu koy toroxal nii fi ñu toll nii avocat yi fi nekk daañu leen wax yeneen Ousmane Sonko ñëwulee c'est la faute du gouvernement et des autorités bu ñu assuré woon les conditions mu ñëw waxatuñ ko sax parce que moom ñëw ñu atte ko dëgg feeñ loolu rek la bëgg ñun tam loolu lañ bëgg. léegi mu def ñetti at ci loolu lañ nekk waaw. yéen exactement fan la. loolu yëpp daañu ci dellu les autres confrères intervenir. di ko may pour que mu dàq affaire en vertu de l'article 246 parce que démb la interroger parce que ci procédure bi ñi nga xam ne dañ leen di topp dañ leen di loolu la day xaddi démb mënu ko woon atte tey parce que entre bés bi mu koy dégloo ak bés bi atte bi war a am lu mu tuut war na am ñetti fan donc puisque loolu observé wuñu ko loolu moom moo tax ñu dàq procès bi donc procès bi dañ ko dàq parce que juge bi ci boppam moo ko décidé pour que ñu respecter procédure bi daf ko dàq à huitaine maanaam ci semaine ci juróom ñetti fan donc le 23 s'il plaît à Dieu donc dinañu ñëwaat fii ñu wax ci mbir mi mbiru Ousmane Sonko ak Adji Sarr. wax nañ ni yéen da ngeen wax ni bés boobu dafa gàtt trop wala yéen. si bés bi dafa gàtt parce que dossier bi presque 400 et quelques pages la. 471 pages. dossier bi xam ngeen dafa jaar gendarmerie ñëw ci juge bi. bi ñu def instruction enquête bi. dossier bi mais doo ci am copie. bi enquête bi jeexee ci juge d'instruction bi dossier bi dafa jàll dem ci procureur bi. procureur bi am na ay service du greffe. dem nañu foofu pour gis dossier bi pour def photocopie mais nekkuñu dañuy kii sax di ironiser ne procureur bi ci coffre-am la ko. donc ce qui fait que dossier bi kenn mënu ci woon jot. ba tey jii ñu leen di wax ñun ñii di avocat yi amul kenn koo xam ne am nga ci copie dossier bi donc mais dossier bi du dossier kese dossier bi dafa am ay audio dafa am ay clé USB soo ñu joxee dossier bi version papier war nga ñu jox clé yi pour que ñu déglu wala ñu seetaan ko donc pour mën a donc défendre les intérêts de notre client. jamono ji ni Ousmane Sonko fan la nekk. loolu jamono ji mënuma ci wax loolu te duma ci wax parce que di le 23 mu ñëw est-ce que mën nañ ko xaarandi le 23 non mais mooy li maître Ba wax sànq li maître Ba wax sànq est-ce que mën nañ ko xaarandi mais yàlla mën na lu nekk te lu nekk mën na am moom moo nem xam nga koo xam ne suy jógee tribunal di ñëw këram amul benn sénégalais boo xam ne dañ lay àtte sooy ñu convoqué la ngay jóge kër une semaine avant ñu teg ay barricade foofu ay policiers nekk fa waa quartier bi du ñu am jàmm soo génnee bëgg a dem sa yoon du dem mais suñu jëlee dossier Mame Mbaye Niang bi Mame Mbaye Niang ñaata yoon la ñëw fii tribunal amul kenn ku ko topp mais Ousmane Sonko suy génn ñu koy topp gauche droite ngay jaar su ñëwee tribunal bi ñu bëgg ko agresser même ci biir tribunal mais kooku amul jàmm dañ ko agresser physiquement dañ ko agressé mentalement te agression bi du ci moom kese même agression bi sa famille ñu ngi koy subir mais ku ni mel noonu même kooku moom am na droit wax ne moom nekkul en sécurité
su nekkee nag en sécurité lépp mën na am ci kàttanu boppam bi. Merci.